merci mbokk yi jërë ngeen. maa ngi nuyu suñu follower yi gars yi nga xam ne ñu ngi scotché wu ci Senewood TV. Alors merci également pour cette belle inspiration parce que xam nga le cinéma africain dañ ko war a développer te ñun ñoo ko war a développer parce que ñun ñoo ci nekk. Mais le cinéma sénégalais également ak les documentaires parce que bari na ñu war a wane dans ce pays là mais dinañ ci dellu soit ci beneen waxtaan xam nga bi nga ñëwee da nga fekk ñuy def une émission interactive boo xamee ni c'est tous les jours du lundi au jeudi tey da nga tombé ak benn thème boo xam ni dañ doon wax xale yi nga xam ni dañuy juddi te kenn du leen déclaré alors xale yi dafa am problème parce que tey dañu xëy la presse locale publier benn chiffre ci benn zone ñu ni lu toll ci 12 912 maanaam fukki junne ak ñaar ak juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak ñaar yoo xamee ni bi ñu juddoo kenn déclaré wu leen xam nga loolu c'est énorme alors léegi ñun bu ñu ñëwee dañuy traiter en équipe ñu ne on a bii thème on a bii thème on a bii thème ban ci ñun la ban la ñuy traiter tey il s'est trouvé que ni waa Senewood bi ñu ñëwee dañu fekk ñuy traiter xale yi ñu déclaré wul mais gis nga gis nga également les auditeurs les intervenants dañu ko ŋàññi déjà mais wax ni par exemple ci réew mu mel ni Sénégal loolu dañ ko war a dépasser mais problème bi du dañ ko war a dépasser mais à qui la faute kan ci ñun moo joué normal est-ce que ñun waajur yi la wala ñi ñu gérer ñoo joué wul normal da ngay dégg 99% waajur yi lañ ko teg parce que ñun dañu am ay considération yoo xam ni xaw na xew yi dans les grandes nations yi nekk dans le monde boo demee aux États-Unis par exemple xale bi bu juddoo tey am na këyit suba mais ñun pourquoi mënuñu def xale bi bu juddoo tey am na këyit suba donc da ngay gis ni ñun am na yenn forme yoo xam ni du ma ni pour arranger parce que pour arranger la du ma ni pour par exemple combattre mais xëy na bu ñu réfléchiroon audience foraine yooyu ñuy def nga xamee ni par exemple chaque 6 mois chaque 1 an chaque 2 ans ñu organiser benn audience foraine ñu amuloon kayit ñu may leen kayit ne day am ñoo xam ni dans leur tête de naan naa xaar audience foraine bi du ma déclarer et xale bi bu demee ba def examen bu demee ba war a soxla kayit bu demee entrée en sixième sax dañ lay wax jàllal nga dem ñu ni la jàllal nga dem ba troisième ñu téye la troisième sax mën nañ la wax jàllal nga dem def le bac mënu doo dem defi bac parce que foofu vraiment les choses sérieuses commencent même bu fekkee les choses sérieuses ont commencé depuis la sixième donc tey daal del ci loolu nga tombé dégg nga les auditeurs les auditrices mais li gën a graaw ci waxtaan bi également man li ma ci jàpp mooy ndekete accouchement à domicile mi ngi am ba léegi benn bàjjanu gox moo ma envoyé benn message ci biir message bi mi ngi may xamal que ni loolu mi ngi am ba léegi xam naa dafa xëcc mënul dugg mu envoyé ma benn message. asalaamaaleykum mon frère ziar naa la bu wér a wér tey damaa ngi nii Colobane di jéemal di jënd portable bi nuyu naa la ziar la de déggoo ma ne waa ji abal ma ko ma nuyu sama frère DJ Prince maa ngi lay nuyu baax de la ziar maa ngi teewlu nag ci émission yi yëpp nag ba lundi bi ngeen di nekk Sorano maa ngi koy teewlu. maa ngi jéem a dugg sax mais mënumaa dugg maa ngi lay ziar bu baax a baax di la wax ne la sa thème bii tey nga jël am na solo de accouchement à domicile ak a bari ñu débàjjenu gox yi xam nañ ci lu bëree bëri. donc da ngay gis ni ñoom dañuy continuer di la woo ci sa portable mais ak lu mu ci mënti demee tey loolu lañ doon traité xaw ma suba ban thème mooy ñëw. Mais chaque jour du lundi au jeudi entre 15h ak 16h dañuy jël benn thème tey Senewood moom la tombeel ñu traité ko auditeurs yi gis nga leen ils sont intelligents parce que léegi ak les réseaux sociaux balaa ngay def contribution ci dara da ngay dem Google nga jël les informations nga xamee ni boo duggee nit ñi dañuy xam ni kii li muy wax xam na ko moi je pense que ni l'émission d'aujourd'hui avec la complicité de suñu technicienne Fatma Ndiaye la réalisation madame Thiaw également ak ñi nekk foofu ñoom jaag ak yooyu yëpp noonu la donc chaque jour 15 16 heures
dañu jël benn thème dóor waxtaanee ko thème d'actu wala tamit loo xam ne day soxla askan wi.